laay wala tamuddanna aynayka ba ci wala aqibatu li taqwa la wax ne nee nañu am na jagle gu réy réy gu ci yàlla def mooy ku ko dund takk ko su fekkee amoon soxna te bëgg soxna danga ko daldi am su fekkee dangaa bari woon looy fàtte doo fàtteeti bu fekkee dangaa tawatoon danga daldi wér bu fekkee dangaa ñàkkoon danga daldi am wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa wa amur ahlaka bis-salati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné